bismillahi rahmaani rahim wasalaatu wasalaamu ala sayyidi almursalin sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi wa man ihtada bi hadihi wa stanna bi sunnatihi ila yawmi ddin. assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokki Sénégal, mbokki jullit ñëpp, mbokki taalibe yi, ñu ngi nuyu ñëpp di leen jotal te nuyoo xalifa Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass, di yokk suñ kàddu ci kàddu président Macky Sall ci décret bi génn pour taxawal mbooleem jotaay yi nga xam ne dafay dajale mbooloo yi muy yu diine ak yu du diine, ak tëj école yi ba jëmmi jamono ci sabab yi feebar bi nga xam ne nii mooy corona bi nga xam ne dëgg-dëgg fi mu ne nii épidémie mondiale la. àddina bi yëpp a ngi ko ragal, àddina bi yëpp tim di ci jël seen matukaay. kon dañuy njëkk a apprécier maanaam rafetlu dogal bi nga xam ne moom la président jël, waaye di wax ne ñun tim ñu ngi jël suñu kàddu di ko sof ci kàddu googu, di ko rafetlu te di wax ne kàddu la goo xam ne nii dëppoo na ak li nga xam ne lislaam moom la oote. ndax yàlla tabaraka wa taala dafa wax ne wala taqtulu anfusakum, bu leen rey seen bopp. wax ne wala tulqu bi aydikum ila tahluka, bu leen sànni seen bopp ci xalkare. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ci xadis yoo xam ne mu ngi ci saxiix muslim, Abdullah ibn Omar nettali ne yonent bi wax na ci gazwat Xaybar ne bu ngeen déggee feebar buy wàllaate di ki mbas ci dëkk, bu leen fa dugg. bu ngeen nekkee ci dëkk tim mbas nekk ci dëkk boobu bu leen génn. kon loolu mooy daganal tim autorité yi, président mën a jël dogal bu mel nii ngir sàmmanteeg wér-gu-yaram yi nit ñi, ngir xeex ak feebar bi itam nga xam ne dëgg-dëgg àddina bi yëpp tey jii ñi ngi jël seen matukaay pour emele ko fi mu em ba nga xam ne loraange yi dana gën a néew ni mu dox. kon ñi ngi oo mbooleem taalibe yi ci ndigali xalifa bi Cheikh Ahmed Tidiane Ibrahima Niass, ñoom ñëpp daje yi nga xam ne dëgg mu ngi dajale mbooloo yu bëri, ñi aj ko ba jëmmi jamono. ñu ngi koy commencé fii ci daje boo xam ne mu ngi waroon a am suba fii ci Medina ci kër gan gi te Sénégal doon ko organisé. Sénégal doon ko organisé ci jongante yi nga xam ne ñu ngi ko doon def ci alxuraan. suba ci 9h la waroon nekk, waaye loolu aj nañ ko ba beneen jëmmi jamono. ñu ngi ñaan it képp koo xam ne nii yaa ngi aju ci kër gi nga jëflanteeg jotaay yu mel noonu, aj ko ba beneen jëmmi jamono ngir sàmmanteeg wér-gu-yaram, ngir sàmmanteeg jàmmi askan bi yëpp. ñu ngi ootim jullit ñëpp yi delluwaat ci yàlla tabaraka wa taala, tuub dellu ci yàlla, bëril sarax, bëril ñaan. ndax la Abbas waxoon allahumma innahu lam yanzil balaa illa bi zanb wa lam yukshaf illa bi tawba fa haadi aydina ilayka bi zunubi wa nawasina ilayka bi tawbati. bàkkaar yi mooy indi tolof-tolof yi, moo indi nattu yi. kon waxtu wu yàlla tegee jaam yi nattu, jaam yëpp dañoo war a ànd toroxlu dellu ci yàlla tabaraka wa taala. lii duut feebar boo xam ne benn dëkk moo ko moom wulis benn dëkk. àddina bi yëpp fi mu ne nii ñoom ñoo nekk ci tiitaange, te dëkk bu mu àgg rek ku nekk rek na jàpp ne mel na ni àgg si na ci yow. nga jël say matukaay booleeg ñaan yàlla, yàlla ko yàlla jeexal, yàlla musal ci suñu réew, musal ci jullit yi fu ñu mën a nekk, waaye musal ci àddina bi yëpp. bi jaay rasulillah sallallahu alayhi wa sallam. allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa sallim.